ok mbokk yi ginnaaw bi la nuyuwaatee di am mbégte bu baax comme ni ngeen ko gisee fan yii yëpp ñu ànd ak yéen ci seen entretien yi nga xam ne nag dañ koy amal ci dëkk bu tedd bii di Touba lépp jëm ci wàccaayu màggal gi. Màggal gi nag comme ni ngeen ko gisee moom la ñëpp di waajal waaye da si am loo xam ni day jaadu ñu leeralal ko ñi nga xam ne tey jii nag war nañoo ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba ñu xam ki nga xam ni moom la ñuy defal gile màggal ñu xam nees la def ba lu ñu mel daal di taxaw mu mel ni am na ci loo xamante si nag moo taxoon moom mi lay di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba wooteem bi nit ñi ñëpp di ko fi dëtmal di wuy si tey ñu am mbégte bu baax comme niñ ko defee ci entretien yi rom dalal ay kilifa seen xam-xam màcc lool ku ci nekk ci pàcc bi nga xam ne nag dañ ci waxtaan ak yow jëm ci wàccaayu màggal gi 18 safar ñu am mbégte baax dalal Serigne Fallou Bousso Tamba tey ñu am mbégte baax nar a waxtaan ak moom ci tukki bi nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul defoon na ko ba macha allah alhamdulilah cant gi nga xam ne moom lañ war a def ni ki la 18 safar ñu nar koo cant dinañ ci ñëw waxtaan ci xool nees lañ mën a def ba indi ci loo xamante ne si amaana nag dina yaatu lool sëñ Fallou waaye dina ci jéem xool nuñ ko tënkee de telle sorte que dina dëppoo ak li nga xam ne tey jii nii mooy màggal gi bala ñoo ñëwaat ci thème bi dañ koy daal di jébbal moom kàddu gi Serigne Fallou Bousso Tamba bu ko defee mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan à travers TDI bu ko defee rek ñu daal di ñëw tënkal leen li nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaane ci ay point jëm ci wàccaayu màggal gi comme niñ koy defee fan yii yëpp Serigne Fallou jërëjëf ci wàccaay ak di jégaluwaat ba wax dëgg yàlla ci xataay beeg heure bi di ko tubaat ba encore une fois xanaa bu ko defee ñu daal lay bàyyi kàddu gi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan à travers TDI Télé Diallo International bu ko defee rek ñu daal di doon li nga xam ne mooy waxtaani Serigne Fallou kàddu gaa yi noonu. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin ak Cheikh Ahmadou Bamba kan ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak ñi nga àndal ñëpp di waa TDI ñu ko waxee Télé Diallo International di am mbégte bu baax ci di leen dalal fii ci seen kër waaye di leen wax itam ahlan wa sahlan wa marhaban bikum di leen tatagal bu baax a baax xam naa di tàmbali rek nuyu ak ziyaar Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo teg jotaayu Cheikhina al Xadim ñu ngi koy ziyaar bu baax ci weeru tedd wi di safarul xayr di ko ndokkeel itam nag ci weer wi waaye di ko ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañu jëm muy bisu màggalu Tuuba te moo tax it ñu teew fii wala ñu daje fii ngir war a waxtaan lu jëm ci tukki boobu di ko ndokkeel ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko bu ma àggale mboolem li mu yéenee liggéeyal Cheikhina al Xadim moom mboolem jëmoot Cheikh al Xadim gépp ak mboolem jullit ñëpp taalibe bi yëpp rek di am mbégte bu baax daal ci ànd ak yéen li nga xam ne moo di jotaay bi incha allah. macha allah alhamdulilah jërëjëf wax dëgg yàlla ci kàddu yi am na solo lool di ko ziaraat ba encore une fois moom Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides ñaan suñu borom yàggal ko fi ba naa li nga xam ne naan na ko sumb ko fas yéene koo liggéeyal maamam ja Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu borom defal ko ci tawféex ba mu àggale ko ci tey ba kanam ndax wax dëgg yàlla yàggam fi suñu njëriñ la lool bu ngeen xoolee lu jiitu avant ñuy waajal li nga xam ne mooy màggal gi bés yi nga xam ne moom Serigne Mountakha Mbacké doon na ko woote fii ci Touba mbokki taalibe yëpp di fi daje di tudd baatu yàlla di jàng alxuraan ak mbindum Serigne Touba bi loolu yëpp ay tawféex la yoo xamante ne si ni wax dëgg yàlla bu ñaanee mu gën fay yàgg suñu njëriñ lekk lay doon ndax du ñu digal dara loo xam ni amaana loraange da cee am loolu yëpp ay tawféex la di ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax di santaat baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp à travers TDI depuis bi ñu dooree li nga xam ne mooy wàccaayu màggal ak émission yi am solo yi nga xam ne ñoo ngi leen koy digtal ci dëkk bu tedd bi di Touba comme ni ngeen ko wax gisee rek fan yii yëpp ñu ngi doon waxtaan ci point yu am solo waaye bi tamit bokk na si ëpp solo ndax ku wax màggal day baax Serigne Fallou d'abord nga xam exactement lan mooy màggal ak lan moo tax ñu daat koy wootu ci dëkk bu tedd bi di Touba ak lan moo taxoon moom Serigne bi muy dem la sàkku ngir nit ñi santle ko ci yàlla ci bi nga xamante tey jii nii ci la ñëwee ndax boo xoolee ci taarix wala sax si jamono ji toll kenn du ni damay dem xare di ko feete ndax xare doo xam la fay fekk mais boo gisee ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba defee day mel ni ndigal la loo xam ni suñu borom da koo santoon mu nekk loo xam ni da ko war a def bu ñu dellusiwaatoon ci taarixu màggal lan moo ko indi ak lan moo tax ñuy daje fii ci dëkk bu tedd bi di Touba ngir dundal li nga xam ne mooy 18 safar Serigne Fallou Bousso. waaw jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba laaj bi am na solo ndax it nag maanaam mbir mu ne boo xamee lay cosaan la rek
mën naa am da nga xam dëgg noo koy mën a jariñoo te it su boobaa itam mën nga caa bañ a amati kumpa gu lay jaaxal. dëgg la. lii borom xam-xam yi usul yi di wax ne ida urifa sababu batala al ajabu maanaam mbir mu ne boo xasee xam sabab ba rek dootu la yéem du la jaaxal. du la jaaxal mooy dootu la yéem. bu dee lu yéeme dana yéeme waaye dootu la jaaxal. da nga xam ne lii daal li muy rëy am na lu ko yëngal te lu ko yëngal moo gën a rëy. màggal gi nag rëyaay bi ak dayo bi nga xam ne ci fànn yëpp foo ko jàngate wàllu boo ko jàngate angle boo ko abordé ci wàllu koom-koom ak ci wàllu social ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dégg nga diplomatie yëpp nga daa bari dimension waaye dimension yooyu li muy bari dafa am cosaan màggal gi dafa am lu ko waral. li waral màggal gi bala ñuy ñëw ci taarixu màggal gi dañuy wax li indi màggal gi. li indi màggal gi mooy tukki bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim tukki woon ci géej gi. diggante safaru jay sachin mooy 1313 ci atum gàddaay gi tolloog août 1895 ba Chaabaanu kasachin maanaam weeru baraxlu junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci ati gàddaay gi tolloog novembre 1902 diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne ci la tukki bi xewe ci la sëriñ bi jóge woon Mbàkke Bari jaar fi mu jaar ba dem Gabon tubaab bi yóbbu ko fa ngir di ko nee dañ ko doon jéem a sànki ngir fay am njàngaleem ndax boobu mi ngi leen di déranger xëy na ndax loolu xëy na bu ñu doon wax ci sabab yi tax mu dem mën nañ ci gën a xuus waaye yaakaar naa du ko jar ndax lu bari xam nañ ko sababu baatin ba sax mooy la ci gën a am solo mooy la taxoon muy dem moom du woon rek ne tubaab yi rek ñoo ko jël yóbbu ko ndax da leen a déranger waaye moom dafa am lu mu bëggoon loo xam ne suñ borom mi ko am te di ko joxe te mu xam ne moom rek moo ko mën a joxe moom la wax ak moom suñ borom xamal ko ne ko loola danaa la ko jox waaye bala mu la ko jox faw da nga tumuranke yi génn nangami at juróom-ñaari at yu teg wala sax boo xoolee sax kii bi contrat bi lépp fukki at la waroon doon nga xam ne fi ne juróom-ñaari ati Gabon yi bi mu ñëwee bi mu ñibbisee Sénégal ba dem Mauritanie ñaari at yu njëkk yi jëm ñetti at yi moo mottali fukki at ya waaw maanaam diggante jay sachin ba jek sachin mooy 1313 ba 1323 nga xam ne loolu daanaka diggante 1895 jëm 1905 1904 1905 diggante boobu fukki at yooyu moo doon contrat bi nga xam ne ci la waroon a liggéey waaye bi mu ñëwee Gabon dafa yàlla da ko defal mu nekk ku am jom te xam na loolu sax xëy na dana ñëw ci bind yi maanaam jom jeeg njàmbaar geeg ak yitte ju kawe ji yooyu ak yeneen yooyu ak xeeti valeur yooyu mu yóbbaale ci tukki bi dafa tax ba lam fa waroon a def ci fukki at yi mu def ko ci daanaka juróom-ñaari at yi ba lam fa waroon a am mat suñ borom xamal ko ne ko nag léegi mën ngaa ñëw dellu waaye boo delloo nag comme contrat bi des na faaw nga dem gànnaar am na fa ay cër yoo xam ne cër yu baax cër yi ay boroomi xam-xam ak ay surafaaw ay niti yàlla yoo xam ne yéene naa la ko waaye du ma la ko mën a jox nii rek ci neen faaw dama lay tegaat nattu yoo xam ne day mottali nattu yi nga xam ne moom laal doon teg ci géej gi loola daanaka mën ngaa wax ne daa wéy ak moom donte ci gànnaar ji sax fay gi tàmbali na di ko dikkal li ko commencé ci ama shahidna bi karamin te mooy Baksachin 1322 waaye teewul maanaam nattu yooyu dafa wéy daanaka ba ni mu ñëwee ci yéen ba ni mu ñëwee njaareem waaye li am solo foofu rek mooy ñu xam ne màggal gi li ko indi mooy tukki bi bu tukki bi amul woon kon màggal gi du am nga xam ne kon moo tax sëñ Moussa Ka sax di nga mu koy maanaam wolofal ci gisaaw sakoor ba nga xam ne bi sëñ Tuubaa defoon ci arab te di ci nett li tukki bi moom lay wolofal dégg nga wax ne maanaam su fekkoonte ne sëñ Tuubaa nee na doogoon ak dem gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne kon dem gi mu dem ci géej gi liggéey yi bokk na ci sabab bi baatin yi mooy xettali gu mu waroon a xettali ak njabootam xettali gu mu waroon a xettali aw xeetam loolu mooy maanaam sababu xëybatee ñaari bay di sama ginnaaw nga xam ne sëñ bi da ci tënk ñetti mbir yi nga xam ne ñoo taxoon mu dem ci géej gi te mooy li mu wax ne bokk na ci an akuna shafi'an li qawmi xaadiman fi dawmi waaye an anaala minhu jaaha maanaam yàlla moo namoon ma am ci moom daraja ju kawe daraja joojee la ci jiitu mooy nekk gum nekk di abdullahi xadimu rasulillahi ak doon
koo xam ne day ràmm aw xeetam kon ñett yooyu mën ngaa xam ne mooy yi tënk li taxoon mu jaayante yoonu géej gi ak boo ci boolee nag ñett yi nga xam ne dafa waxoon ne moom it mënu ko woon a ñàkk te mënu koo am bu toogee ci biir njabootam te mooy matug liimaan ak matug lislaam ak matug lixsaan maanaam li ñuy wax maarifa ak wusul ak yaqiin xam yàlla ak àgg ci yàlla ak gëm yàlla ba àgg ci dayoo ba gën a kawe ci gëm yàlla muy yaqiin maanaam certitude waaw yooyu ñett boo ko boolee yeneen ci des yu baree bari la ngir jihaad ak ngir xeex ak bakkanam te mooy jihaadu nafs ak xeex ak noonu yi ci xalimaam ak maanaam hijra gàddaay ak xidmaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp ay sabab bi baatin la yoo xam ne moo taxoon sëriñ bi jaayante yoonu géej gi bi mu demee nag ba def ca lam ca war a def wala boog lañ ko ca dee nga santoon wane ca it nag ay valeur yoo xam ne yu mat a jàngat la te bokk na ci yooyu yitte ju kawe ndax yitte ju kawe moo tax bi muy dem wax na ne fu nit ku baax di àgg ci liimaan ak lislaam ak lihsaan àggoon naa fa ba ñëwuma ci ab yonent ñëwuma ci malaayika mu jege yàlla waaye nee na nag am na lu ma dese woon loo xam ne nag mënu moo ko woon a ñàkk te mooy ñett yi ma wax te mooy matuk liimaan gi ak matuk lislaam ak matuk lihsaan gi ba noppi it mu xool yool yi ak tuyaaba yi nga xam ne mooy yooli gaa yu baax yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sax ñi ko jiitu muy xool di xool ba gis ci yoolu ahlu badrin ak seeni daraja ak seeni maqaama boobu neex ko lool te muy bu kawe nag mu ne nag bii moom maanaam mënu ma koo ñàkk lu ma mën a lu ma jaral rek dana ma jaral waaye bii dinaa ko am loolu moo tax bi muy wàqante sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkee daal Xuddoos yi ci koor gi mu fi mujj def ci Touba lu jiitu muy dem Mbàkke Bari wa seen wàqante woowee sallallahu alayhi wa sallam xamaloon ko ne ko ñii moom ngir nga mën a àgg fi ñu àgg faaw da ngay def liñ def mooy da ngay dem xare ji Badar te xare Badar wees na waaw xare Badar wees na jihaad moom du jóg waaye tuur deret jiñ defoon ñoom ci jamono bañ koy def contexte bañ ko defee woon contexte boobu moom léegi mënatul am léegi ba mu demee bay bëgg a naagu mu xamal ko ne ko nag mën nañ la ko jaay waaye liñ la koy jaayee ay épreuve lay doon ay nattu lay doon yoo xam ne dana mat 200 nattu ak juróom fukki nattu ak 200 nattu ak juróom ñett fukki nattu ak juróom 285 épreuve yoo xam ne benn bu ci nekk nattu yonente lay doon te nattu yonente yi gën a tedd gën a rëy ci yonente yi ñi gën a metti nattu lay doon ñi maanaam ñi ci jiitu mooy Seydina Ibrahim Seydina Moussa Seydina Isa Seydina Nuux Seydina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ulul azmi min ar-rusul war dégg nga ci ba mu nekkee Ndar rek la yàlla waxante moom fasbir kama sabara ulul azmi lañu fa xaatabante bambay mbir mooy na nga jël muñu ko ulul azmi ñooñee nga làmbaayoo ko moo tax kon yitte ju kawe ji ma des na ko jàngi foofu ci xemam gi muy xemam waxtu nekk la gën a kawe te jullit bu nekk foofu nga war a ne dëgg la rawatina murid nag murid warul di suufeel yitteem yittey diini àddinaam ak yittey àlaxiram rawatina àlaxira ndax itil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada suñu tubaab ne murid moom ak fu mu mën a ne ak lu mu mën a def ak ci lu mën a yëngu fu mu mën a jëm ngërëmal yàlla rek la war a sàkku te ngërëmal yàlla fi ne moo gën a màgg àjjana sax wa ridwanun min allahi akbar ndax am nañu dem àjjana te amuñu ngërëmal yàlla dëgg la waaw waaye ngërëmal yàlla ku ko am moom dem àjjana àjjana yi gën a kawe sax nag yàlla ñam waaw kon waaw moom loolu moo andi nag kon màggal gi maanaam tukki bi laa bëgg leer rek ne sabab bi dem gi mu dem ci géej gi liggéeyal yàlla ba am fa daraja yi mu làq muy abdullahi yemu ca di xalilullahi xaritu yàlla di xabibullahi soppib yàlla bul bu ko xadimu rasulillahi doon xalilu rasulillahi xabibu rasulillahi yëpp mu doon ko ba noppi nag soog a doon nag shafiu ummatihi maanaam shafiu qawmihi moo tax ba tukki bay jeex ca galwaa maanaam lambar na ci xasida wala xad karam na muy ñaan yàlla ne ko maa ngi dellu sama réew waaye su ma delloo sama dellu na nga ko def mu nekk suñu texe maag sama nit te su ëllëgee nga fegal mi sawara kon loolu mu indi bi mu ñëwee nag mu ne kon nañ ma santale yàlla xam naa loolu nag bi ko yàlla di fay bi mu ñëwee njaareem mooy taarixu màggal bi sababu màggal bi ba tàmbali ba am fa ab diir diggante 1912 jàpp 1918 maanaam lassasin ba talsasin ne booba nattu yi day def saabu saamina achar 18 safar ñëwee rek yàlla day ful nattu yi di ko yokk léeg-léeg mu jox ko xéewal nag ci diggante bi waaye nattu yi moom da koy ful rek muy yokk tubaab yi it sëñ Bilaal waxoon na ko yàlla da leen di xiir saabu saamina achar safar ñëwee yàlla xiir leen ñu jëlee ko fi ñu ko tegoon yóbbu ko feneen yokk it coono yooyu da ngay ko daan teg suñu borom it di yokk ndax nattu yi ay xeet la nattu bi jógee ci tubaab bi jëm si ci moom ak nattu bi jógee ci yàlla jëm si ci moom waaw ak nattu boo xam ne sax bi mu nekkee ci géej gi day jógee ci yeneen nit ci waa réew ma Gabon yeeg ñooñu di jëm si ci moom am na nattu yoo xam ne yàlla da koy créer ci saasa teg ko te di tey métti lay doon te da koy muñ waaw muñ gu rafet nag kon muñ googee da jàpp naa ne ci bind yi ñu war a jàngee ci tukki bi ci la bokk ci màggal bindi màggal
ba mu demee nag ba toll ba ñëw njaarim nag di waajal natt yi benn bis fii toll ci Samin Achar safar ci la ko yàlla xamal nag ne ko nag léegi nag natt yi jeex na. léegi li ki des nag mooy jot pay gi. pay gi nag danaa la ko defal nu natt yu toll woon rek. pay gi dana toll noonu. macha allah moo tax pay gi kenn xamul nu mu toll. wallaay kenn xamul. waaw moo tax ca xasida mi daal di mu ne. hibaatuka lii ayat. shukuriya fil kunhi. laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibi. sa may yi daa rëy yow sama borom. ba lottal na sama cant dëgg-dëgg. fil kunhi ci dëgg-dëgg. ma sant la daal xam naa ne du yomb. waaw moo tax ma bëgg nag. feeñal sama yéene waaw waaye woote nag nañ ñëw sant la ma yàlla. loolu moo indi màggal. diggante 1918 ñenn ñi sëñ Abi bu wax na loolu. diggante 1920 la ko woote sëñ Moussa Ka. diggante 1921 sëñ Moulay Bousso. ñetti dat yooyu yëpp mënees na leen a boole ndax yëpp day wane rek ne. kenn ku ci nekk ba nga jotee digal rek. loolu ba maanaam taarix boobu rek nga daal taarixal. door nga ko ak fa nga wax. door nga ko waaye sëñ Balla Faali nag la sëñ bi nag joxoon digal ne ko nag na ko yaatal nag siiwal ko. mu doon bernde. nga xam ne ci cosaan màggal gi. ci nekku sëñ bi njaareem bernde la daan doon. waaw ñu sëñ bu jotee ñu def sëñ bi wax na nañ togg ay ñam yu bari bu ñëwee indil ko mu teg ko ci buntu jàkka ji bu génnee xool ko léemu ko daal nañ ko séddale ci kër yi ak ci biti. miskin yeeg fuqaraaw yeeg. ñi ko soxla nga jëfandikoo ko. waaw loolu nag moo wéy nag ba sëñ Fallou ñëw. woote ko Touba. mi ngi ko wootee ci première màggal bi njëkk am Touba. mi ngi am le 11 janvier. 1947 suñu toll 1945 la toog. wóotu magam ju baax gi Cheikh Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha doon na dundal bis bi. waaw si njaareem waaye da ci njaareem da ko bàyyi woon ni ko suñ bi daan kee di woote nit fan ci Tamxarit. ñaar fukki fan ci Tamxarit mu ngi sëñ bi bisee Touba. waaw loolu xam nga ba léegi mi ngi wéy di am. waaw suñu Fallu nag ci 1947. la woote nag màggal ne damaa bëgg nag ñëpp di ñëw Touba di ko fi defee. ndax damaa def ko xam ne ngottuma te bëggal naa sama bopp lu baax bëggal ko ñëpp. wallaahi dëgg te su ma sañoon maanaam ñëppay jariñu te it bëgg naa it kiiraay ga waa penku ko am. bu Makka ak Madina. ba tax yàlla rus leen kiiraay googu ñu am nañ ko koy nañ ko téye te sàmm ko ndax kii mooy xadimu rasulillahi kii mooy rasulullahi waaye kii mooy xadimu rasulillahi moo ko doon. waaw kon loolu. waaw mooy cosaanal màggal gi. macha allah mu nekk lu am solo wax dëgg yàlla comme ni nga ko tënkee mu nekk lu am solo wax dëgg yàlla amaana doon na gën a yaatu ndax bu si nekk am na ci buntu boo xam ne amaana bu ñu ko jàppoon développé ko mën nañ see wax lu bëri waaye comme ni ngeen ko gisee waxtu yu xat na jamono ci xat na ginnaaw li nga xam ni mooy wàccaay dañuy ñëwaat ci li nga xam ni mooy raison yi lan moo tax ñu exilé ko génn ko ci dëkkam yi nga xam ni moom la gënoon a bëgg daat koy yóbbu ca réewi tugal yi lan moo nekkoon raison yi. waaw sabab yi taxoon ñu exilé ko. juñu naa ko sax damaa gënoon a insister rek ci yu baatin yi nga xam ne moom. moo gën a ñor sëñ bi ndax moom dafa da doon liggéey. tubaab bi yàllaa leen tàggatal leen sëñ bi itam nag. ñu nekk ay moyens yoo xam ne sëñ bi da leen doon jëfandikoo rek ngir am li mu bëgg moo tax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi. mas naa wax sama benn baay bu nekkoon Gabon sëñ Fallou Bousso bi nekkoon Gabon bu mag di way jur ci man. moom moo ko nettali ne sëñ Fallou ko sëñ Saliou ko wax ne ko sàllaaw tubaab yi nga xam ne ñoo yóbbu sëñ Tuubaa Gabon day bu fekkonte ne seen yéene selloon na seen yéene bu ñu amoon yéene ju rafet ci yóbbu gi nee na ko kon ñook seex yi ñi ko topp sëñ Tuubaa ñooy tollooy daraja ndax lam bëggoon lañ ko defal sëñ Fallou ci nettali Mbàkke Baari bi di wax ne booba sëñ bi dem la ne siiw rek dem daal la bëgg rek te dem gi mënul am sabab saahir lu dul ruuxale ak jaxasey noonu yi. dëgg la digganteem ak tubaab bi. nga xool loolu mooy sababu zaahir parce que tubaab bi dafa amoon projet am. projet boo xam ne projet maanaam colonisation. ak domination. weesu woon na sax colonisation ndax colonisation moom. ñëw rek occuper suuf jël suuf sa la fa baax te biir nga jël ko yóbbu. la ñuy bay nga jël yóbbu suuf sol ba nga jël yóbbu loolu bu ci amoon sax du am problème. jël seen langue jox leen. waaw waaye dafa ñëw nag pour nag. maanaam civilisationnel boobu nga xam ne day indi culture am boo ko suuxat ci culture sénégalais raxas seen bopp yi ba mu set def ci ak tubaab bi maanaam ak tanassur la seen tubaab tuddee ak tanassur mooy ak tubaab bi gi du caagi nag làkk bi rek làkk bi amul problème waaw làkk bi moom mënees na ko jëfandikoo ndax làkk rek la làkk yëpp ci yàlla la jógee waaye jikko ji seen tubaab ba gisee moom mu bañoon ak ab tubaab mooy jikko ji te jikko c'est sax du jikko yëpp la bañoon tubaab yi am nañ yuñ baax lekk fi ne am naa maam ju jigéen joo xam ne fii ngeen toog nii fi la dëkkoon daa yaroo ci keppaaru sëñ bi dafa nekkoon ko am ñoom képp ko yaroo ci keppaaru sëñ bi da ngay bañ tubaab boo
fi ne boo wax moom ba ne pare naa rek pare rek boo ko waxee dana la wax loo xam ne benn bis nag may wax ak mu ne ko yéen ni ngeen bañee tubaab ni moom tubaab aw làkk la rek mu ne ma suñ tubaab da koo bañoon daal ne waaye nag am na lu mu ñu ci jàngaloon lu am solo nee na benn bis loolu la xisa bu dafa gudd waaye benn soxna bu yoroon gone ak gone ci kër gu mag gone gi yor benn maanaam morso ndawal di ko jëfandikoo benn picc ceeli ci këf ko rek naaw mu tiit nag di jooy yu metti ba sëñ bañ andil ko sëñ bi bi sëñ bi laajee lu muy jooy soxna si xamul sax moom baat bi wax baat tubaab la am tubaab mu ne ko moom de daa yoroon morso ndawal baatu morso boobu sëñ bi xam na tubaab ne sëñ bi dañuy defe ne déggul tubaab da ko dul wax waaye dégg na ko ndax am juróom-ñaari at ci biir ñoo nasaraan yoo xam ne duñ làkk wolof daanaka interprète bi léeg-léeg lay ñëw mujj na daanaka sax du ko am dañuy wax ak moom rek bu ñu waxee rek mu tontu waaye daaw ko wax xalaatu ko léegi nag mun sëñ bi daal di mel ne àll ko dugg ne ko daal di ndax yéen da ngeen di wax tubaab daal di ne ñooñu ngeen di roy nekk na ma ak ñoom nangami at te awma ci ñoom dara lu ma royee ci ñoom lu dul daal di tudd ay yëf lu dul yii daal di tudd néewi nelaw fonk kilifa ak defe naa ba ki des fàtte naa ko waaye ñett la wax yoo xam ne est-ce que merci mooy jërëjëf merci jërëjëf déedéet maanaam ñetti jikko la daal jikko yoo xam ne dafa xaw jikko lislaam sax ndax maanaam néewi nelaw nelaw yu bari sëñ koy jaxat ni moom ci ab sufiyanke ab murid moo xam nga warul di lekk lu bari ba suur warul dégg nga maanaam di ba tëddi nelaw ba yàndoo waaw sëñ bay jaxat dafa ne nelaw yi néewal ko néewuñ kat nga faf ko ba yow yàllaa ko bind ci yow kon faaw ngay nelaw yi waaw néewi nelaw daal ak fonk kilifa mais dañoo fonk seen kilifa ba te loolu xam nga moom mi ngi woon ci biir nasaraan yi ci quartier yi soldat gis na ni muy respecté kilifa ak ni respecté waxtu aussi waaw maanaam fonk ab dëxal waaw kay fonk ab dëxal mooy fonk rendez-vous respecté waxtu waaw mooy boobu sax waaw ñett yooyu la wax nga xam ne nee na yii moom am te kon loo xam sëñ bi ay waxam ay wolofam day xool mu ne am te kon loo xam ne warees na ko roy ci ñoom mooy yii kon tubaab bi dafa amoon projet boo xam ne moom la bëggoon a imposer Sénégal te bëgg ko jaare ci maanaam colonisation boo xam ne ndax tubaab bu daan ñëw day ànd ak mission catholique pour jéem a christianiser ma société bi moo tax sëñ Musaa Ka wax ko ca xam ne ñoom jàkk nañ seen culture bu yàgg xale bi bu juddoo tàmbali di làkk tubaab du dégg làkkam fii xam nga ñëpp wax wolof ñëpp wax pulaar ñëpp wax séeréer ñëpp làkk yi dañ ko waaye am na ko loo xam ne dëgg la njàmbaaru mag ñu baax ñi waaye sëñ bi liggéey na ci liggéey bu rëy waaw kon sabab bi saahir bi mooy kon wuuteeg ñaari projet yi projet tubaab bi ak projet sëriñ bi projet tubaab bi dafa jëmoon ci noot xel yi noot xol yi noot réew mi ba fexe ba ñu nekk ay nasaraan seenu der ñuul waaye ñu nekk ay tubaab ci kaw am na benn américain noir américain bu ma mas a wax ci États-Unis jamono yi ndeysaan Barack Obama di soog a falu ma ne ko léegi da xanaa war ngeen a kontaan ndax ku bokk ci yéen moo falu mu ne ma kooku der bee ñuul waaye bopp bi tubaab la léegi nag loolee nag la tubaab bi bëggoon nag ci Sénégal sëñ bi ñu teel a xam loolu nag loolu la fi amee waaye am saay nag teewul fiiraangeeg jaxaseeg rambaajeeg yooyu dox na fi ne ko kii day fetal jihaad dafa bëgg a jaar fa Maba Jaxu jaaroon dafa bëgg a jaar fa Cheikh Omar Fouti jaaroon gaa yu baax yu sedd yooyee kon gaawul jóg balaa def loola tubaab bi booba xamaguñu sëñ bi kumpa dox na seen diggante ak moom te am nañ ay ndaw yoo xam ne ñoom lañ fi samp muy maanaam chef de canton yeeg ak ñoo ak maanaam xeeti bu buur yeeg ay buur ba nangam ak dañu bëgg tudd kii ñooñu ñëpp di ay bëti tubaab yu bari ci ñoom du ñëpp sax waaye ñu bari dañ ci ñoom di bëti tubaab yi di seeni nopp di seeni tànk di leen déglu di leen waxal di leen kiir gëstul bi ñëwee nag ba kalaame yi bari nag dañ ne kon faaw nañ jóg xool ba xam ndax ñii li ñuy wax dëgg la am déet bi gisee luy xaw a niru lool te loolu amu fa ndax sëñ tubaab mbooloo mi bari ndax dañuy gëm tubaab bi ne ko mbooloo mi day bari lool ci moom te bu dañ koo déggal lu mu leen wax la ñuy def te dañuy gis seen alal di leen jox dem na ba impôt yi sax kenn mënatu koo laaj ci canton yi bañ fay ko ndax addiyee yi donc lépp sëñ tubaab Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy jox mu daal di fiiraange daal dugg na tubaab bi daal fekk na am na ci tubaab bi ñoo xam ne dañoo bañ sëñ bi lool ba maanaam fisal ko rawatina ñett ñii muy Leclerc ak Moutet ak Merlin ñoom seen tur moom ñooñu moom ku wax géej gi moom ak sëñ bi géej gi faaw nga tudd ndax ñoom ñoo rab bu seeni tappaleeg seeni rapport ak wax lu leen neex sëñ bi day dajale ay nit day waaj a jënd ay atmo day nga tàggat ay doomu aadama ay nangam pour xeex ak tubaab bi def seeni rapport muy maanaam rapport bi ki nga xam ne mooy Leclerc moo jiitu Merlin ñëw sukkandiku ci rapport Leclerc conseil privé dajale 5 septembre 1895 ci njiital Moutet fekk booba créé nañ li ñuy wax l'AOF muy Afrique dégg nga bi nga xam ne mooy féete sow jant l'AOF muy Afrique occidentale française
le 16 juin 1895 lañ ko créé. boobu sëñ baa ngi Mbàkke Bari. fekk na booba ñu ngi ci coow yi sëñ bi ñëwal ak bu muy gàntu ndax booba moom du dem te amul ndigal. ndigal day jóg. léegi yooyu yëpp nag tax tubaab bi daal ne kon nag kii daal bu ñu jógul ci moom léegi liñ bëgg duñ ko am kon nañ ko daal di jël ne coppet yóbbu jële ko ci réewam. ak ci aw nitam yóbbu ko ca Afrique équatoriale française. ca forêt classée bu danse ba ca Afrique centrale. foo xam ne sori na enclavé na lëndëm na diine amu fa. l'islam amu fa ndax booba jàngat nañ yan dëkk lañu ci Afrique centrale lañ ko war a yóbbu ñu xalaat fu mel ne di nga Tchad ñu ne Tchad am na ay jullit bari na fa ay jullit bari nañ fa ñu xalaat Cameroun ñu ne Cameroun ca nord ba am na jullit ba mujj daal si ñoom ñëpp ñu ne kon léegi Gabon moom mooy foo xam ne moom maanaam colonie la boo xam ne ci waxin deewukaay la deewukaay ci boobu jamono ku tubaab bi bëgg a faat te du ci feeñ fa lay yóbbu rawatina nag koo xam ne yow xamoo taw bu bari xamoo dégg nga climat bu humide lool xamu ay godd yu metti yu matt nit muy nelaw ba faatu wala maladie di maanaam di sommeil amoon na fa yooyu yëpp ñu xalaat ko daal ne kon nañ ko ne cas rek yóbbu ko Gabon kon gis nga sababu zaahir bi moom diggante jaxase yi tubaab bi ak firangeeg ak contradiction bu am diggante maanaam projet tubaab bi ak projet sëriñ bi ñàkk dëppoo ay xalaat ndax kii sëñ moom dafa bëgg a defar nit ñi te loolu la tàmbali woon ba buñ ko bàyyi woon gis nga juróom-ñaari ati Gabon yi bu amutoon kon réew mépp ay Ahmadou Bamba la ñu doon. macha allah ndeysaan. tubaab bi loolu la teel a gis ñu ne kon léegi dañ ko daal di baax. xaaral jël suñu matukaay. loolu mooy sababu zaahir bi. sababu baat bi du ma ci ñëwaat ndax tudd naa ko ci introduction bi moom. mooy maanaam daraja yooyu mu bëggoon nag. maqaama yooyu ak xeetli aw nitam ak yooyu ba yàlla ne ko nag loolu man ci laa mi ngi sallallahu alayhi wa sallam. wala mën a am faaw nga dem ci sa ñu boole la ak say noonu. ñu jéem ci yow su boobaa nga boo muñee muñ ko rafet. boo ci génnee rek li nga bëgg lépp ma defal la ko. macha allah Serigne Fallou Bousso Tamba wax dëgg yàlla waxtaanee am na solo lool comme ni ñu leen ko doon waxee rek amaana benn point buñ ci téye rek mën na cee wax lu yaatu lépp itam njariñ la ñuy am mbégte baax wax dëgg yàlla di ci ànd ak moom ci seen entretien wàccaayu màggal gi 18 safar mu nekk waxtaanu am solo waaye Serigne bi comme ni nga ko waxee rek ginnaaw sabab bi régions yi niñ def aussi ba yóbbu ko dinañ wax avant ñu ñëw ci téere yi nga xam ni diir bu gàtt bi mu nekk ci tukki bi xaatim na ko fa waaye dañuy ñëw ci dundit ma nga xam ni doon na ko dund ak natt wi ndax digdu nañ si ay mag ñu ni demoon na ba sax bu waroon a dog kooram du gis loo xam ne tey jii nii moom la koy doge ba da koy jaram wut ay xob di ko tuccal ngir di man dog kooram googu noonu tey boo ñu si doon ñëwaatal ci ni nga xam ne moom la sëriñ bi doon dunde ak natt wi ci réewi tugal yi nga xam ne yóbbu woon nañ ko fa. xanaa nag Cheikh Amadou Bamba sa maanaam sa turandoo moom loolu ci waaye mën di wax daal macha allah mooy jàmbaar dëgg ngi noonu wallaay tubaab daal mooy jàmbaar baatu jàmbaar sax ba amoon du ko gën a rëy dañu koy jox ndax jàmbaar moom maanaam mën na su ko jox ku ne waaye Sëñ Tuubaa moom mooy jàmbaar yi rek naan ginnaaw sangam ba sallallahu alayhi wa sallam xaw ma koo gën a jàmbaare ndax da dul teggin sax nga di ko kii waaye macha allah loolu ngay junj noonu ku dem Gabon gis la fa ne wala nga xam fa dara luñ la ci wax rek da nga xam ne bàyyi nañ ci lu bari waaw ndax man mu ñàkk solo mi képp janvier 1995 maanaam centenaire maanaam premier centenaire yu exil Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa demee Gabon ba am téeméeri at Mayumba laa njëkk teg sama tànk Mayumba man macha allah te dañ naa lu ne soog a àgg Mayumba ci yoonu suuf te ba fa sëñ bii dem boobu amul yoonu suuf boobu ci ndox mi lay jaar ci ay gaal lañ koy teg di ko joow muy yéeg ko wàcc ba àgg Mayumba ndax Libreville gi mu njëkk a wàcc sax mën nga ne booba capital la booba jamono juróom benn weer yam fa def lu mu gën a maanaam bari du ko ëpp amoon na fa ay benn jullit yu fa nekkoon yoo xam ne daana wétali ko ak ñoom ba sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ci alminaxul miske mi ngi nettali julli koriteem gi nga xam ne moom la jëkk a julli ci géej gi te fekk ko foofa nee na booba jiite na ci mbooloo mu néew tubaab bi xam ne fekk jéem nañu ay pexe yu bari ci lu jiitu muy dem Gabon muy Ndar muy Ndakaaru muy ci yoon wi yëpp pour faat ko sottiwut bi mu ñëwee Libreville ñu jéem ay pexe pour faat ko sottiwut foofu nag lañ ne kon ni ñuy def mooy dañuy xool béréb boo xam ne ci biir Gabon lay doon sori na enclavé na te humide na bari na taw te bari na ay muus yu fa nekk yu matte ak ay yuy lore ay raamat ay yu bari kon ñu yóbbu ko ci nature ba ci nature bu hostile boobu rek bàyyi ko fa même sax buñ ko defut dara sax nature bi moom liñ bëgg ci moom léegi mën nañu koo defal ci lañ xalaat yóbbu ko Mayumba mu def fa juróomi at yoo xam ne
sëñ bi ci la wax ne surtout biha ka shamsi ci juróomi at biha jóge day dellu ci maanaam juróomi at yi 5 ans yi ci juróomi at yi laa mujj doon mel ne jant waaye ay bi mu laatan doonub jant lam fa daj ci yooyu ngay junj noonu gis nga koor googu ngay wax ay koor la xëy na da ci am koor goo xam ne dafa siiw tam nettali ko ba noppi mandargaal ko ci mbind muy koor gi mu bindee yaa xayra dayf ak yaatal bushaaraati su ko masaan nettali ci njaareem ndax tukki bi da ko daan toog di ko nettali comme ni ñuy def di waxtaane jaar-jaar yi te du ci yërëm dara fu mu méttee fu mu gën a méttee lay jaar sëñ Basiru nee na léeg-léeg mu nettali ba àgg fu metti ba ñun ñu toog dañuy onk ci am ñoo xam ne dañuy daanu mu daal di muuñ daal ne ay su amul woon kon dara du ko jar waaw xam na foo xam ne sax day wax ne su ma demul woon ci géej gi kon dara du ko jar yéen seen bopp it da nga dara du leen jar wax na ko ci waxin bu raglu Mayumba googee koor googu bu ko daan nettali day wax ne sàllaaw diggante ñaari yaayi xaside yi maanaam ñaari xaside yi xaside gu ci nekk yaa la tàmbalee yaa xayra dayf yaa dal bushaaraat mu ne diggante ñaari yaay xaside gee da ko teeroo weer wi yaa xayra dayf bi weer wi jeex mu gungee ko yaatal bushaaraat kon muy bii daa ubbi bii tëj nee na waaye diggante ñaari yaay yooyu koor naa ba koor gi jeex mësuma fi lu cin togg luñ toggee ci cin nee na mësuma ko fi lii nga wax léegi sëñ bi siroo ko indi ci minan nee na sëñ bi daan na woor ndax moom koor laa ndëkkee daanaka ba dog ci Mayumba ci géej gi buy dog du am lu mu dogee ab tàndarma du ko am day dagg ci xobi garab yi seex ko ba ndox mi génn ba mu àgg ci biiram istinaanan la wax sëñ bi si neen istinaanan ngir topp sunna ndax bëggul def wisaal mooy nga koor ba kii ba heure dog jot nga continuer waaw wala nga mas tuuti continuer waaye dana dog ba mu leen ku ne dog na bu amee leneen lu mu cay teg mu teg ko ca waaye lekk gi du bari ndax moom ci Mayumba googu wax na nett leen la boppam ne teg naa fa sama bopp ci jihaadu nafs loo xam ne lu tiis la ndax nee na benn ci wàllu lekk ak col daan naa jëfandikoo ci lekk loo xam ne ni muy ñàkke solo daal yéeme na waaw daana toog diir bu yàgg du gis ceeb nee na ba am benn bi sax dama am as tuuti ceeb nee na ma jël ko yónnee ko benn toggkat ne ko dama ko toggal nee na toggkat bu xaw a doy waar nag ndax ni mu jëflaat ak sëñ bi nee na ba mu ko defaree ba ak te nee na booba li may def ci ceeb bi kat du weesu xorom maanaam rënd li ñuy wax rënd ci wolof rënd mooy yoo xam ne day safal ceeb waaw ay saf-safaleeg yooyu rek waaw nee na xorom dong nga cay ne xorom nee na mu su ko toggee bu mu ko toggee ba noppi nee na mu daal ma koy indil ñëw jox ma ko nee na ma jàpp ne dama koy baaxee rek mu daal ne may liyaar ci ay loxoom ne ma danga may fay danga may fay togg gi kooku wax na ci lu bari dem na sax ba bind bayit wax ne day mel ne kuy tuubal yàlla ci togg gum doon toggloo kookee nga xam ne sax daa bokk ci waar yu ba nga xam ne du am nit waaw bu dee ci wàllu col gi it nee na dama daan seet la nga xam ne moo gën a ñàkk solo ci yére nee na ma koy sol ngir lan ngir jihaad ak sama bakkan ndax tukki bi jihaadu nafs la woon waaye jihaad bil qalam maanaam jihaad ci xalimaam ñaari jihaad yëpp amoon ci tukki bi mooy da doon jihaad ak bakkanam rawatina nag Mayumba maanaam juróomi Mayumba moom lépp jihaadu nafs la moom nee na ndax ci Mayumba la ma yàlla wane sama ay bi bopp jihaad nafs bu ñu ko waxee mooy sikki yi ne ci nit feebari xol yi ne ci nit feebari bakkan yi ne ci nit nga fexe bay xeex ak moom bëgg daraja bëgg lekk bëgg kiñaan ngistal ak rëy ak soxor yooyu xeeti jikko yooyu mooy nga fexe ba nit ki xeex ak moom ba mu deñ te loolu moom sëñ bi xam nga ku ne xam ne yooyu moom maanaam nekkul woon ci moom waaye am na lu muy tuddee moom ay bi boppam yoo xam ne nee na ci Mayumba la ma ko yàlla wane ba ma jàkkaarloo moom mu raxas ma ci ba ma set wecc ba ma mujj nekk xalilullahi nekk abdullahi xaalis bu set wecc boo xam ne yàlla rek moom xam nga Abdoulaye boo ko day niru lu yomb mën nga ne man de mën naa nekk Abdoulaye ndax man jaamu bu yàlla laa waaye taxul ñuy wax boobu taxul ñuy wax de ndax ci biir ubudiyya ay daraja la nga xam nit ñi dañ ci rawante sallallahu alayhi wa sallam yàlla su koy tagg du jaar ci aw turam Abdoulaye la koy tagge wala jaamu bu yàlla bi subhaanallazi asra bi abdihi fa awxa ila abdihi ma awxa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi wa innahu lamma qaama abdullahi nga xam ne moo tax sëñ Tuubaa ci xasida yi am na bayit boo xam ne sëñ Blas sax mas na ko leeral ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo tànnloo woon abdullahi ak mulkullahi mu nekk jaamu bu yàlla rek wala mu jox ko nguurug yàlla
nee na mu tànn Abdullahi suñu borom ne ko moo gën de ndax su ma la joxoon mulkullahi day loo ci war a am ci àddina danga ko am ba mu mat sëkk waaye bu yomal xiyaam taxawee bañ wal boftu yu maanaam walub ñaareel ba ñetti jinne ak malaayka teew ba man yàlla ma génn taxaw bàkku ne li manil mulkul yow ana tey kan moom nguur lillahi alwaahid alqahaar rek loo amoon da nga ko ñàkk moo tax Abdullahi Sëñ Tuubaa moom la tànn fi mooy li ko gënal moo tax mu ne darajati kawniya Abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi waaw nga xam ne kon tumuraanki gi daal sëñ Bàmba moom foo ko takk wees na ko gis nga koor googu am na ci koor goo xam ne nee na damaa woor ba koor gi jeex ma war a génne muurum koor awma ko te su ma ko amoon sax du ma am ku ma ko jox ndax ko war a lekk nekk wallaay ib jullit nee na ma daal di def li ma sunna sant waaj sango def yëpp daal di génn ci benn bayal xool nday joor xool càmmoñ gisuma kenn ndax bëggul kuy jaar ci kanamam buy julli ndax buy julli moom doo ngay julli nee na ma daal di kàbbar fi ma kàbbare ba ni ci biir julli gi awma lu may jékki-jékki rek gis ñaari njegemaar mooy ñaari jeune fille ay jeune fille ay xale yu jigéen yooyu di dox ba tolloog man taxaw nee di ma seetaan nag nee na maa ngi julli su ma kàbbaree ne dañuy ree sëñ bi ko nettali boppam su ma sujootee ñu ree lu ma def rek ñu ree nee ma daal di julli ba noppi ma noppee ma daal di suñ borom digal nga ma woor naa koor gi bi ma waree ba noppi digal li sunna santaane def naa ko leen rek laa mënta def mooy joxe muurum kon ndax awma ko su ma ko amoon du ma ko ma koy jox waaye maa ngi ñaan li nga ma digal ma man ko def ko na nga ko nangu li nga ma digal maanaam ma dégg nga maanaam te mënuma ko ba nga xam ne def ma ko nga xam dama ko yéene nanga ma nangul yéene ji te fay ma ci yéene ji daal di nag jël xalimaam taalif xasida tudde ko ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahil muqaffa nasir alxaqi bil xaqi nga xam ne mooy xaafiye bi nga xam ne moom la wax ne na kawe mimiye ba mooy ala innani usni ala xeyri munami te moom itam foofu ci maayam ba googu la ko wooyee te am na itam contexte bu tax mu woy ko ak lu tax mu woy kon xam naa ne daal waxtu waa ngi dem te bëgguma macha allah wax dëgg yàlla am na solo lool ndax wax dëgg yàlla boo xoolee jamono ji bu dog jotee ba nga tiim sa taabal wax dëgg yàlla da ngay xam ni jot nga gën a sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wallaahi tey jii nii bu fekkutoon coono yooyu lii nii duñ ko am peut-être jot na wax dëgg yàlla lii nii ñu koy fàttali askan wi ñu xam bu ñëwee itam ci bés bi wala lu romb sax bés bi ban taxawaay la ñu war a am surtout si yoon wi ndax jamono ji dafa toll jamono joo xam ni dañoo war a gën a valoriser li nga xam ni dañ koo moom te jaaw jógewu si dara ginnaaw yàlla lu Serigne Touba ci Ahmadou Bamba kon dafa jar ñu koy protéger di koy di fësal ba nit ñi baax di koy di xam di def ay waxtaan yoo xam ne nag ñi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ay bërëb di ñëw buñ dikkee ci dëkk bu tedd bi Touba xam lan moo taxoon Serigne bi daal di tukk dafa am solo lool comme tamit ñi ngi ko doon wax sax ci biir waxtaan yi doon dugg ci biir mbind yi nga xam ni xam naa fa leen di jaare sax laajaat ñett laaj ngir daal di jeexal ndax waxtu yi xam na te activités yi dafa bëri te li mu doon wax ne buñ toog waxtaan te julli tamit waaw waxtu yi jot na kon xam naa dañuy ñëw rek ci ñaar ci ñett bu rombee yi nga jot a cité léegi ci li nga xam ni ay xasida la yoo xam ne Serigne ba taalif na ko am na yoo xam ne indaale na ko am yoo xam ne nee nañ si géej gi la ko bàyyee ndax amaana bu dikkoon fii dina am ñoo xamante ne si peut-être dina am beneen taxawaay bu na am bu bokkut ak sax ni ñu nekk di taxawee nii buñ si mënee am yenn si xasida yi rek ñu daal di ñëw jeexal xasida yi géej waaw moom la ñuy wax al baxriyaat yi moom kenn xamut nu mu toll moom waaw boo demee ki diwaanu al fulkul mashxuun al masnuu min al dikri al masun la ëpp ci xasida yi ci nekk du yëpp nag waaye ci ëpp xasida géej gi la te ci ëpp di ci bare bare it xasida jihaad la te xasida jihaad yi moom bokk na ci maanaam caractère yi nga maanaam ci yi nga xam ne xasida géej gi da koy ràññi koo jihaad ci noon yi nga xam ne jihaad ci xalimaam ndax wax naa sànq ñaari forme jihaad yi mu doon def ci géej gi muy jihaadu nafsi nga xam ne moom ci boppam la jëm teg boppam lu metteeg yooyu ak jihaad ci xalimaam jëmale ko ci noon yi loolu itam yàllaa ko ci joxoon ndigal ndax booba forme boobu moo remplacé woon ci moom jël ngànnaay di xeex ak tubaab yi te xalima gi ne moo gën a ñaw ngànnaay moo gën a efficace ngànnaay wax na ko dem na ba ci biir xasida yi sax mu naan muy wax tubaab bi naan leen noon yi moytu leen sama congu xalima li yaxdari al aadaau satwa mirqami fa innahu ala al ida ka niqami noon yi nañ moytu sama congu xalima congu satu mooy cong goo xam ne day ànd ak doole comme kuy xeex ni ngay def jékki-jékki song rek waaw song satu mooy song goo xam ne day ànd ak fitna ak doole waaw mu ne nag xalima gi doole jooju la am ni armée di songe armée bu mu ëpp doole faagaagal leen
comme Amérique léeg-léeg ni muy def gars yi jékki-jékki rek dut lañ rek ci waaw kii la nee na saxli mu moo raw loolu fa innahu ala idaaka niqam fekk na am na li xëy na lu waral loolu bi mu nekkee làmbat na ci mujj gi dafa am benn waxambaane tubaab bu yàlla jayoon boo xam ne dafa am maanaam xam naa bokk ci nobale tubaab yi rek wala bokk ci bourgeois yi gis boppam mbooloo ne ci ginnaawam benn bis xam naa tubaab bi jay ko wax ko kii ko rek ne ko demal nga jéem a xupp sëñ bi pour maanaam démoraliser ko maanaam humilier ko daal ndax ñoom dañ daan def yooyu sëñ bi jàpp ne buñ ko humilier rek sëñ bi dana wàcc toroxlu kiyéen leen te sëñ Tuubaa moom maanaam personnalité bi foo ko takk wees waaw li sëñ Musaa wax ne kënoog fetal ak karawaas ak jaasi du tee sëriñ Tuubaa di woy jinaasi jinaas xeetu woy la mooy baat yooyu nga xam ne day niroo ci ay ci xasida yi waaw te mën naa am duñ bokk lu ñu firi waaw jinaas mu ne kënoog fetal ak karawaas ak jaasi tubaab bi yooyu yëpp dañ ko daan jëfandikoo xam nga ci kanamam am yoo xam ne sax léegi daanañ ko jéem a mépp mais du tee sëñ Tuubaa di woy jinaas waa ji dafa ñu ànd ak mbooloo yor jaasiam ju ñaw fekk sëñ baa ngi ci mbaar mi ci lambar na ci tund wi di bind xasida mu di ko wëndeel naan ko Ahmadou Bamba mu ne ko sëñ bi di ko xool moytuma ndax man sama maam kat moo daan rey wali yi métier moo doon rey wali yi waaw te doon naa ko moytuma sëñ bi nee na ma bàyyi ko wax rek waxee ba àggal te ñu fàttali bu ñu fàttali ne sëñ bi bi muy dem ci géej gi 40 ans daanaka lay am kon bu doon gisaay dañ naan du mag noonu dañuy jàpp ne bi muy dem ci géej gi mag la boo xam ne dem na ba am juróom-ñaar fukki at déedéet ci 40 ans yu manqué sax ay weer ci nettali seen blaat bi buñ ci sukkandikoo moom la amoon waaw nee na ma bàyyi ko mu wax ba àggal ma daal di jël sama xarima gi mu doon jëlee jël jox xar bi ko ne ko yow moytuma te xam ne doo sama may duma ñooñee sama am daan rek allahu akbar ci Sëriñ Tuubaa xalima gi nag sa mbootu xalimaa raw dëbboo su Muusa su Muusa ko sa mbootu xalimaa raw dëbboo su Muusa xalima gi def ci xolu tubaab bi lu raw jaasi juñ dëbb ci wala xeej buñ dëbb ci ab dënnam ci xolam mu daal di tiit rek wan ginnaaw sëñ bi mu demee am lu ko dal ñu daal koy yedd mu ñëw bi mu ñëwee fekk sëñ bi nee na guddi la ñëw fekk maa ngi bind mu ñëw defeenu àndaale ab gàtt am xar ak daa xam ne bëgg naa daa ne mu ñëw daal defeenu tëdd ne ma daal damay jégalu si damay tuub si nee na fekk xasida gi may bind maa ngi toll ci xarful alif ma daal di sant yàlla fa saasa ci lii daal di wax ne alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad yàlla nooyal na ma guddik tey xolub tubaab bu ku murtat ku réew ku xamante koo xam ne daa ñëwoon di léew toog man yàlla nooyalal na ma ab xolam ginnaaw bi mu ñëwee nag indil ma gàtt ak daa waaw kon loolu day fiddal li wax ne li yaxtaril aadaa satwa mirqami moo tax xasida yooyu li ci gën a yooyu mooy su ko masaana bind bàggal mën naa ko tudd lu mel ne ay laysal birru ndax ci bari day jël aaya alquran tënke ko waaw laysal birru xasida la goo xam ne xasida jihaad la mi ngi ci fulkul mashhun ci xasida géej gi la bokk ma ngi ci wax sax naan ba muy jeex haadihi qasidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha qaataltu ndax ñi mu amaloon affaire ay mooy les gens du livre waaw muy maanaam yahud juif yi ak nasaraan yi surtout mission catholique boobu ma nga ca maayom ba fa sëñ Tuubaa nekkoon defoon fa néegam moom mission catholique bi Sainte Odile ñoo jàkkaarloo labbe yi ne fi di fëgg seen cloche boobu nga xam ne en 1897 lañ ko créé dégg nga sëñ bi dem fa 1896 maayom ba nga xam ne mook sëñ bi ñoo fa bokk nekk te buñ ko fëggee mën ngaa dem ba 28 di ko dégg fii ba 28 nga di ko dégg loolu lépp pour bëgg koo maanaam humilier ba nga xam ne dana yëg xëy na complexe d'infériorité ci seen digganteeg ñoom ci wàllu diine nekk de sëñ moom weesu na foofu bu yàgg bu ñuy liit sëñ Musaa wax bu ñuy liit wala ñuy kii maaj moom muy nodd ca kaw daan jël xasida yooyu bu ko bindee bu màgg da koy jël di ko jàng ca kaw di jaar ci seen biir xasida yi di jeexital ci seen i xol misla rimaahin fi nuxur lay wax ne day mel ne ay xeej yu ñuy jëm ci seen xol ci seen baat yi seen baat nuxur mooy fii ñu koy jëm nee na ñu mujj tubaab yi dee yàlla di wàcc ci ñoom ay mbas ay épidémie ay sibbiru ay choléra ay nangam tubaab yi dee gi bari lool ba mujj nag moom mu laaj ko boromam ne ko waaw dee gi tubaab yi dee la ko waral suñu borom ne ko sa xasida yi jihaad yi ngay bind ci di leen ñaan yàlla di ko jàng seen biir moo leen di rey mu ne kon nag naa leen yërëm ndeysaan moo gore ci la daal ne kon damay bàyyi bind ci forme boobu jërëjëf dee teegi nag di bind nag ci yeesal diine yàlla moo tax man law anna nii
lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri lakin afawtu an jamihi nnaas li wacci rabbin muhlikin xannaas léegi nag bàyyi naa bind ci forme jihaad ci xalima damay bind ci yeesal diine ak di jàngale ak di woote jëme ci yàlla waaye nee na su ma ko bàyyi wutoon kon nee na tubaab képp bépp yéefar bu ma nekkal ci géej gi da nga faatu ba jeex tàkk ci mbas moo xam ne yàlla da koy wàcc waaw xam naa sëñ Bamba loolu moom macha allah wax dëgg bari na bari naa boo xam ne ci géej gi buñ ko toppee xam naa ni kenn mënu ko jeexal jàll maraatib wallaay turu xeer bi yaakaar naa waaw sëñ Amsatu ñu ngi koy ziar waaw sëñ Amsatu moom day sama nijaay di sama ci côté doomu bàjjen waaye di sama goro itam léeg-léeg mu tooñ ma ne ma maanaam goro boo xam daal doo ko gis ma daa mbàkke loolu day tey na macha allah waaw ndax bu dee ci côté sama waajur bu jigéen day nijaay sëñ Soy bokk sëñ Fallu la ñu bokk sëñ Tuubaa way juróom bu jigéen sama bàjj na soxna moom mook sëñ Samat sëñ Samat ak sëñ Fallu waaw ba noppi it moom lañ bàyyile sama kenn ki samay soxna ndeysaan macha allah kon moom daanaka moom ko jox waaye kon moom it jaali batul maraaxib laa bëggoon wax ne rek bi ko sëñ bi taalif ci mayam bëggoog la ko taalif xam nga nag da koo woyaat bu ñëwee nag woyaat na ko wutaal ko tarjumaan ak yooyu waaye woy gu njëkk ga da koo woy sëñ Musaa nettal na ko ci gisaaw secours bi ba noppi sànni ko ci ndox mi ci dëx maanaam dégg nga bañoo gi ak océan Atlantique bi ne day toppandoo jazuli ci dalaa'ilul xayraat bu delsee ci moom tooyut raafut mu xam ne yàlla nangu na ko sëñ Musaa nee na ba mu demee ba naagu ab sàndarma bu tudd Muusaa moo ko far jox mbër ma mu xool mu mel ne tey la ko taalifoon nee na moo xam ne kon nangu na sëriñ bi taalif kéemaan waaw gis nga yaa baaqi yeen xamaa an rumuusi jooju mu wax sëñ bi daana ko firil mag ñi den wax ne li ma jublu mooy bàmmeeli yéefar ya ci Gabon yàlla musal na ma ci ba kenn denc ma ci yàlla téyel na ma sama ruux sàmm ma moom mi aji des si ba ma liggéey ba matal sama liggéey ñibbi siwaat macha allah nooru daara ni ci biir tukki ba la déedéet nooru daara ni moom ci mujj gi la njaarim la moom ok macha moom njaarim la parce que jamono ji moom gars yi kii waaw kooku moom sama xarit la temps moom gars yi kii loolu moom wax dëgg nooru daara moom bi mu ñëwee nag ba toog nag ba nga xam ne may gi ñëw na sotteeku xéewal yi bari macha allah at mi mu ko taalif ci njaarim sax mag ngi dañuy wax ne at mooma nawet bi daa neex lool gerte bari dugub bari dégg nga maanaam yére yu bees yi bari tabarkàlla woo tax moom loolu daari ni macha allah ci mujj gi la macha allah waaw comme lu mel ne ala indi ni usni ci géej gi la ala indi ni arju ci géej gi la radiytu anil mawla ci ñeenti bantam yooyu mu sampoon ci la ko woye woon te tubaab bi doon ko buddilu waaw ak am na téere bu ñu waxit ne ay muqaddima yoo xam ne ci salaatu nabi la ko def am na ci bu muy wax ne téere boobu yàlla defal na ko ci mbooleem jihaatu way jihaat yi ak sant ko way sant yi ak tudd yàlla woy tudd yàlla yi ak muñu koy muñ yi téere la boo xam ne da koy kañ di ko kañ ba ne sax am na lu ca nekk ci mbóot moo tax xasida gi wax nga ko léegi am na ci yoo xam ne da ko sànni ci ndox mi ndax xam na dikkoon moom kéemaan la nee na am na ci yoo xam ne bëgg moom mu génn moo dama ko suturaal sànni ko ci ndox mi yi ma suul ko ci suuf ngir bañ mu feeñ ndax ay secret dox diggam ak boromam moo ci nekk macha allah jërëjëf wax dëgg yàlla sëñ bi sant nañ baax daanaka waxtu wi jeex na kon xam naa bu ko defee dañ lay bàyyi ak dernier message bi nga xam ni da nga koy lancé ndaw ñi ndax jamono ji boo xoolee wax dëgg yàlla boo génnee mën na ni màggal lu si ëpp ay ndaw rek ngay gis tey ji nii ban message nga leen di lancé ngir ñu am lenn loo xam ni dinañ ko jàng ci tukki bi nga xam ni sëriñ bi defoon na ko ak ban taxawaay lañ war a am ci màggalam gi waaw ndaw ñi daal barki démb maa ngi koy waxtaane fii ci benn émission diggante sëñ Tuubaa ak ndaw ñi ak tukki bi ndaw ñi dañoo am place ci njàngalem sëñ Tuubaa en général mépp sëñ bi da leen a bàyyi xel bàyyi na leen xel loolu laay tëje rek ndax ci mission bi bi mu demagul ci géej gi ñoom àndaloon ba taxawal li mu taxawal ñu ci ëpp ay ndaw lañ dama ko faral di joxe misaal moom Seexul Xadiim ci boppam bi muy woote yoonu murid booba ci fanweeri at lay toll kon jeune la woon ci zaahir ñu baal ma bi muy taalif téere bi gën a am solo ci téereb tasawuf boo xam ne tey jii ñu ngi koy jàngale ci ay téereem muy Masaalikul Jinaan ci fanweeri at ak ñett la toll fanweeri at ak ñett boole ci itam bi muy dem ci géej gi yoonu murid fa mu tolloon ak dayoo ba mu amoon ak rëyaay ba mu jël ko teg ko ci loxol maam Cerno booba ci fanweeri at lay toll nga ëpp ko woon kon ndaw la woon kon teel naa responsabilité ndaw ñi Daaru Salaam gée mu jóge ñëw sanc Touba ba mu koy jox maam Seex Anta boobu ci ñaar fukki at lay toll mu seexal ko te seexal mooy responsabilisé def ci yow li nga xam ne moo ne ci moom kon ndaw ñi naka jëkk te loolu man nga koo topp sëñ Mbàkke bu su ñoom ak sëñ Daam ak ñu daanaka ñi ci doon ay mag boobu jamono dañ leen di wàññi ba ci taawu mujj yi deuxième génération bi nga xam ne bi mu jógee ci géej gi la leen maanaam formé
muy Cheikh Amadou Moustapha Cheikh Amadou Fadal seen baay bu baax ba sëñ Massamba nga xam ne moo leen mag tuuti ñooñu bi ñuy sanc ay dëkk di gor ay tool di dàq ay gaynde ki bukki booba ci ñaar fukki at ak ñeent lañ toll maanaam 24 ans ngay sanc dëkk kon ndaw ñi yàgg nañu am ay taxawaay moo tax bu ñu nee mag ñi da nga naan mag ñi ñuy wax mag ñi bi ñuy doon ay mag fekk na ñu réaliser lu bari ci seen liggéey ba wàcc waaw kon mission ndaw ñi la ndaw ñi nañ xam ne màggal gi kenn ëpp leen ci place kenn ëpp leen ci wàll responsabilité kon nañ fexe ba lépp lu ci sëñ bi bëgg ñu di ko taxawee ndax màggal du daal lu may sant yàlla rek waxtu wee xat sax ne kon ñu ngi ci ak heure julli bi waaye màggal mooy sant yàlla ci jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla bernde ziyaare gaa yu baax yi ak dégg béréb yu tedd yi jokk bokk noonu ko sëñ Fallu mi ko woote waxe woon rek na ngeen ko màggal ci anam gii ma wax te moytu fo ak caaxaan ak jaxasoo waaw comme nag ndaw ñi nag ñooy mujjee ëllëg yi yëf yi war nañoo xam nag responsabilité bii tegu ci seen loxo ak ci seen ndodd dañu xam ne ñooy wutu mag yi tey jii ndaw yi tey ñooy wutu ji mag yi tey jii waaw te jamono day dox waaw ñun ñi bu ërki dem ay tuut tànk la ñu woon tey ñu ngi ni ana suñ bàyyi dem nañ tey ñoo leen wutu suñu doom yi ëllëg ñoo ñuy wutu kon nañ fexe ba tegu ci yoon wa rek Sëñ Tuubaa nag bàyyiwu leen ñu dem rek taalif nay téere te sa wudu sixaar ndaw ñee ko moom tuut tànk yi muy maanaam adolescent yi te sa wudu subaan jeunes yee ko moom dégg nga gis ba du sixaar ba tey adolescent yi nga xam ne accompagné mu ngoog lépp wan leen nag yoon wa nga xam ne fa la ñuy jaar ba mën a àgg kon li des rek mooy jéem a góorgóorlu te tegu ci yoon wa nag waaw jub rek ak am kilifa alhamdulilah da wax ne gàllaa gi ndaw jub la ak am kilifa surtout lu am solo noonu macha allah jërëjëf sant ko bu baax moom Serigne Fallou Bousso wax dëgg yàlla waxtaan ni am na solo di santaat bu baax Serigne Abo Basmor ci coordination bi wax dëgg yàlla tey alhamdulilah lam ñu wax sëñ Abo sama xarita ndax dañoo bokk muy sama côté ju jaxasoo lool moom ni wax sëñ am sa rek ndeysaan ndax côté baayam way juróomu góor mën naa doon sama doomu nijaay sama sang ci côté way juróomu jigéen ñoo bokk ndey sëñ Basiru ak sëñ Fallou ba tey ñu di ay doomi waaye loolu lépp sax nag li gën a am solo mooy jikkoom waaw mooy baax am xam-xam bëgg sëñ Tuubaa man koo jàngale te loolu man damay neex loolu ci waaw ndax du caagee ne xam-xam rek laay nawee nit waaye xam-xam bi nga xam ne moom da nga ko jëmale ci wane sëñ bi ak bëgg sëñ Tuubaa moom surtout boo ci bokkee nag moom danaa la fonk geneen fonkel goo xam ne du man du bokk sant woo rek ak bokk ga rek suñu boobu foofu la ne macha allah bi mu boolee ma sawar ci lool wallaahi dëgg wax dëgg yàlla ndax amaana plateau yi ni amal foofee ci Dakar sax saa buñ ko si jokkee rek danaan xool leen bis bu leen jub rek ñu waaj daal di ñëw tey wax dëgg yàlla bu ko neexoon ni kilifa la xool leen lu ngeen def ngeen ñëw waaye xam na li nga xam ne tey jii moo nekk si ndodam tey xam na liggéey bi nga xam ni sëriñ bi dénk na ko tey wax dëgg yàlla mi ngi ciy taxaw di ko matal baax di ko sant baax encore une fois ci coordination bi xanaa bu ko defee ñu daal lay bàyyi nga tàggoog ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan rek sant leen rek ñaan yàlla màggal gi ñu màggal ak jàmm alhamdulilah yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha nag mu yàgg jiite nag màggal gi yàgg ko fekke yàgg ko taxawee ay at yu bare ci kanam te ànd ak wér waaw di leen sant bu baax seen taxawaay di ñaan yàlla seen bi TDI waaw télé Jaalibatu international di nuyu waa Jaalibatu yi ci Paris waa kër sax war nañu def ziar ci sëñ Amsatou ñoom sëñ Xaadim si la ñëw samay xarit lañ dama fay di nekk ak ñoom temps bi ñuy jógee rek ci moom lañ dépassé macha allah maa ngi koy ñëw rek ndeysaan di nuyu am naa fay wëndër yu bari macha allah duñu ko dégg buñu delloo dañu ko gis léegi buñu jógee fii si yow ndax bi ñu ñëw sax naan fu ci dañ leen bëgg bàyyi ba gis photo yeeg affiche rek xale yi fii lañ def macha allah wax dëgg yàlla déggante nañ si ak ñoom ci yu bëri wax dëgg yàlla ñu yombaloon yëpp ndax fu ni dañuy dem bërëb sàngam rek wax dëgg yàlla yombaloon ñu ko ba tey ji amaana buñ taxawutoon taxawaay boobu amaana li lépp du am ndax wax dëgg yàlla ay gone boo leen indee rek ni leen dem leen amaana pour ñu dem dina jafe waaye taxawoon nañu ci côté yëpp iti woon nañu ko rek nee nañu bismillah kon wax dëgg yàlla ñoom da leen si sant bu baax a baax tey dinañ ko àggale yóbbante ci sant gi yëpp incha allah baax la ñu dina bàyyi nga àggale kàddu rek jërëjëf waa sant rek seen ñaan yàlla rek mais ñu ñëw fekke màggal gi jàmm te ñëpp ñëw ci jàmm nag macha allah ànd ak dal te xam di leen tax a jóg jaamu yàlla leen tax a jóg boo ñëwee nga nekk fi jaamu yàlla mooy cant gi rek cant ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk waaw santu jëf lay doon jàng alxuraan jàng xasida bernde moytu po ak caaxaan rek defee rek sëñ Tuubaa dañuy defal ngërëmam macha allah te ngërëmal sëñ Tuubaa lañ ciy sàkku alhamdulilah yàlla nañ ko am ñun ñëpp ñu bokk ñaan itam bu baax encore une fois Sëriñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fii yàggal taxawaay ba naa li nga xam ne naan na ko suñu borom defal ko ci tawfeex ba mu àggal ko wax dëgg yàlla ndax ku gis sa liggéey jumaa ji xam ni du liggéey fi ndaw kon nañ ci ànd marché topp ci ndigal lépp loo xam ne nag sax su nga ko ci ngir taalibe yi def ko ci rek ñu taxaw ci incha allah di leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf